أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Chifaou tey nag daa mel ni ñu ngi waxtaan ci wàllu bayre nag baax na waaye na nekk bayre bu am njëriñ bayre nag baax na waaye na nekk bayre bu am njëriñ bayre bu amul njëriñ dalay sonal rek am na ñoo xam nañ bayre waaye amuñu xaalis de waaye fu ñu génn ñu ne diwa ngooga te amuñu dara kon bayre dafa war am ànd ak njëriñ kon lii nag dafay dox ci bayre muy aaya boobee ñuy wax zuyyina linnaasi maam lu ci yéeme sax nag ci wàllu bayre ku bëgg bayre boo xam dee ànd ak njëriñ demal nga bind zuyyina linnaasi hubbu sahawaati minan nisaa'i baniina wal baninaat wal qanaatira al muqanaatiraati min az-zahabi wal fiddati wal xayla al musawwamati wal an'aam wal xarsa saalika mataa'ul xayaatu dunya wallaahu indahu husnul ma'aab foofu la aay bi yem de zuyyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatira al muqanaatiraati mina az-zahabi wal fiddati wal xayla al musawwamati wal an'aam wal xarsa saalika mataa'ul xayawaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab lii mooy aaya zuyyina linnaasi ma nga nekk surtout Ali Imran aaya 13 lu commencé ba 14 Ali Imran aaya boobu nag mag ñi dañ ko daa tegtaloo ci wàllu bayre te bayre bi dafa am njëriñ ndax boo ko dee jëfandikoo ni ñu la koy bëgg a waxee da nga neex di ñi moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la ba pare tamit xaalis dana la yomb moo xam façon xaalis bu ma di doon xéewal tamit dana la yomb te loolu nag mooy dunduk àdduna bi moo tax mu tëje ko saalika mataa'ul xayaatu dunya wallaahu indahu husnul ma'aab kon aaya zuyyina googu am na kilifa yoo xam ne dañ ko bind nag 70 di ko sangoo par bis dañuy wut ab bindkat bàyyi ko ci seen wanag bindkat boobu saa bu xëy bindal leen ko 70 juróom-ñaar fukki yoon ñu koy sangoo bu la neexee nga bind ko ràbbale ko ak fatihatul kitab ràbbale bi ak fatiha na mooy heure boo bindee bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamina point nga bind zuyyina linnaasi ba aaya ba jeex benn yoon nga defaat arrahmaani rahim bind zuyyina linnaasi ba aaya ba jeex benn yoon bu la neexee tamit nga def ko yoon yi muy gën a yéeme boo neexee ba mane ba man ko danga koy bind ginnaaw aaya bu nekk ginnaaw aaya fatiha bu nekk nga bind ko 14 nag moo toll ak wahaabu mooy mayaakoon bi wahaabu mooy 14 waaw bi 6 la xaa bi 5 la baa bi 2 la alif bi 1 la mooy wahaabu mooy 14 diggante aaya bu nekk nga dugal fa aaya zuyyina bi ci fatiha 14 da ngay bind alhamdulillahi rabbil alamina point nga bind zuyyina linnaasi ba aaya ba jeex 14 fois nga koy bamtu ba pare nga teg arrahmaani rahim nga bindaat aaya zuyyina bi 14 fois lii di lu yéemal ci wàllu bayre lu yéemal ci wàllu ubbeeku da ngay am de te da ngay ubbeeku boo ko mënul nag da nga koy bind yomb rek da ngay def diggante aaya fatiha bu rek nga dugal fa zuyyina benn yoon bu fatiha jeexee nga am benn fatihatul kitab ak zuyyina juróom-ñaari yoon nga boole ko xobi déem ak sungu bu neex bëri wel was wasoor lay neexal saafara rek nga di ko sangoo ci kàttanu suñu borom li moo ko defee da nga am bayre bu la neexee tamit nga bind ko moom kese 70 juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind bu la neexee nga bind ko 55 mooy àdduna mujibu mooy 55 moom it nga di ko sangoo def ci parfum misk da nga ubbeeku de bu la neexee tamit nag boo koy bëggee mu gën a gaaw heure boo sangoo pare liggéeyal zuyyina linnaasi ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon rek nga wér ko moom it da ci tax liggéey ba gën a gaaw même sax am na càngatu xaalis moom zuyyina bi
am na cangatu xaalis bu wóor a wóor ndax am na juróom-ñetti miim sama juumut am na juróom-ñetti miim yi am na noo koy ubbali dugal ci am na daal cangatu 1 million moom loolu xam naa ko ci bu wér sax nag boo xam ne nii boo ko loolu la jur wax fii sax gaa yi kon xam naa kon ba suba ak jàmm incha allah rabbi ñoo ngi leen di siyaat leen ñaanal jàmm di ko sakk cër wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu